أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk julli di mbokk Nourou TV ñu ngi leen siyaar bu baax a baax tey ñu dellusiwaat seen émission bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee ëttu mag ñi ñu fekk fi jëmm ju am solo jëmm ju tedd muy ndaw moo xamante ne ni daa tàmbali liggéey ci xasida yi di liggéey Serigne Touba ñu gën koo xam ci Serigne Madior Sène tey moom leen seet si waaye bala ñuy dugg ak moom ci waxtaan wi dañ fa fekk suñu benn wayjur wu sell di wayjuram kon moom la ñuy ubbee waxtaan wi incha allah jox ko ay kaddu muy ay kaddu ndénkaana yoo xam ni dana ko dénk doomam ji toog di Serigne Madior ay kaddu soñño yoo xamante ni dana ko soññ mbokk taalibe yëpp kon dañuy jox suñu wayjur rek mu ubbi waxtaan wi bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di balu àq ñëpp di leen xamal ni nag cant gi ñu ngi koy tàmbalee ci sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni tey jii moo fi Serigne Touba di sant Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr yal na yàlla guddal fanam wéeral cëram ndax lii yëpp mooma ndax kat man bi may jéem a jàng xasida yàlla ak bakkanama moo ma ci daan soññ ba li ma ci mën a néew ci moom la li ma ci mën a néew daan ko jàng moo waral sama doom yi yàlla xëy leen ci jàng xasaayid ndax fa may nekkoon suñu juddu woon fekk ma fa kon du baax mukk waaw waaye bi ma Sëñ Tuubaa boole Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr ci la ragal def yu bare bare yoo xam ne bokkul ci yoon wi ndax yoonu Sëñ Tuubaa par étape la boo ci sogoy dugg da nga naan lépp ci Bàmba ji te Sëñ Tuubaa lépp bokkul ci moom de lu baax rekk bokk ci Bàmba ji lu baaxul bokk ci te Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr lii mu nuy digal ci lu baax saa yu ñëwee ci lañ koy fekk yi mu nuy tere duñu ko ca gis mukk waaw yàlla na yàlla guddal fanam si béral que may ko gudd fan gu ànd ak wér soxna na fi jéey nag mi nga xam ne mooy njiitu jigéen ñi te di sama xarit lool di sama jigéen moom it maa ngi koy gërëm di ko sant su ma ko gërëmee rek gërëm naa jigéenu soxna yi ci daayira bi yëpp moom it yàlla na yàlla guddal fanam ndax ku jàppale Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr la waaw jàmbaar la lool ci daayira bi kon daal su ngeen ma ko mayee ma jàng xasidu gàtt rek lam yab du rek barkeeloo ko ci te Madior mii kat li ma koy dénk mooy di mu góorgóorlu bu baax boole kook yar ak teggin ndax yar ak teggin ku ko amuloo dara te sëñ Mbay Jaxate dafa wax ni ab yar li tax amul moroom day tax a gën fa say moroom day tax a gën fa sa boroom ku la yarul rekk la nax waaw moom mbir mi boole leen ci yar ak teggin bu baax a baax teew bañ ko booleek foo ndax Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr daf ñu daan wax ne xasida yii tàcc bokk ci fecc bokk ci tëgg bokk ci li ci bokk daal mooy fettasu rek waaw ñun ci la ñu yar ci la ñu gimmi waaw kon daal xanaa ma jàng lam yëpp waaw noonu day wax dëgg yàlla muy ay kaddu yoo xamante ne nii kaddu yu sell la ak kaddu yu neex a dégg la ndax lii rek mooy mag ñun fi bàyyi woon muy mag ñoo xam ni boo toogee ci seen ron li ngay dégg ci ñoom mooy loo xam ni boo ko jëfee ëllëg doo perte kon sëñ Madior nga góorgóorlu ci bu baax a baax di si lu wayjur wi li mu wax comme nag ci ëttu xasida la nu nekk te moom mooy sunu wayjur jiit ñu ci xasida yi du ñàkki mu sànni ci ñaari bayit yoo xam ni danañ ko barkeeloo ci moom su ko defee mu doon sunu yokkute ñun ñëpp kon bisimilah. ok jërëjëf Muhammadul misaal lam yaate فيما مدى وأبدا لا ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي لم يبدو من لمسى محمدي سرا وجارا في برايا سمدي ما دلنا الإسلام والكفر ما وبنسل كل سما
يقول ساي والباطن من أتى الله في كل زمن خدمته أن العياب زمن والاستقامة وصاف ونبت لبان كون المستعريسة لكل من خدم المساء خدمات فوق كل رقبة من وسار خلق كل من نبى محمد المساء لم ياتي فيما مدى وابن الآيات ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله فمثله لم يرد مصطفى من له زيادة له البراءة يوم تولد السباء هو النبي والرسول والخليل وهو حب والإمام والدليل براء بدي من خير جمال وسعنا خدوة الخير كمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار إن سمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركات القرآن الكريم وبركات خسائر خادم رسول الله maa ngi leen di xamal ni nag lépp du kenn Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr rek waaw lépp mooma yal na yàlla guddal fanam wéeral ci ndax man liggéeyu lu ma sëñ Tuubaa lu tax may am doomi jàngkatu xasida déedéet waaye lépp sëñ Abdoulaye Sarr jërë ngeen jëf jërëjëf kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla xel yëpp dal na mën nañ ni sax émission bi fi yemoon mu neex ndax yaakaar naa ni lii suñu waajur wi jàng maajoor du ko fi jàng ndax delloo nañu ca mag ña lii rek moo am solo kon dañ lay ñaanal suñu borom bàyyi la suñu kanam rek nga yàgg gunge sa njaboot yi ba lépp loo namm ci ñoom rek suñu borom defal la ka ñu ngi lay santaat yow bu baax a baax di ñaanal sa sëriñ ba Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr ak sëñ Bamba suñu borom taxawu leen bu baax a baax ndax lii rek moo mat a sant nit ku def ci yow tawféex nga toog mën koo fésal lu mat a sant la kon it yow ñu ngi lay dellu di la sant bu baax a baax te di la ñaanal kon yaakaar naa ni dañuy dugg ci émission bi rek bu ko defee ñu ànd ak sëriñ Madior waxtaane xasida yi mu barkeelu ci bu baax a baax insha allah. a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim sana ilaahi bil munaajaati wa abadan ana yadi anhaati sana ilaahi bil munaajaati wa abadan ana yadi anhaati dalla alayya al-ulamaa wal awliyaa man laa yazaalu xuwwati wal hawliyaa xasidati faqad xasaa'idal kiraam wali taxuudu abadan xayral maraam هديتي محجلة كل مليك كانت مناسها وأعزاء مليك ما خد واجئ النصار الله لي بلا إله إلا الله وجه النبي المنتقى مجملي أحسن من كل منير المكمل أحمدنا المختار نور الناس مولده مزازخ الخناس أحمدنا المختار نور الناس ناس مولده مزازخ الخناس أحمدنا المختار نور الناس ناس مولده مزازخ الخناس
نفالي خير مدخول أننا وخدا للقرآن والفنون نفالي خير مدخول أننا وخدا للقرآن والفنون يسور خطي يا رسول الله علي تسليمات معزي الله يسور خطي يا رسول الله علي تسليمات معزي الله سعادتي بلا مخاء ثبتت كما بساتيني بها خنبتا سعادتي بلا مخاء ثبتت كما بساتيني بها خنبتا سعادتي بلا مخاء ثبتت كما بساتيني بها خنبتا ملكت خير الخلق خدمة سافا صدور قوم مؤمنين قد سافا ملكني دنيا وأخرى سمدوا ما عنده لاختاره محمد ملكني دنيا وأخرى سمدوا ما عنده لاختاره محمد يسور جند الله خطي أبدا وأبدا يسوء من لم يعبد تسلم من قبل لأعرادي على الذي تسون أهران تسلم من قبل لأعرادي على الذي تسون أهرادي هدمت باطلا بخط خد خبر وفر إبليس وأندر كبر أمداء أحسن الوراء مجمل بخلادنا قسنا من المكمل أمداء أحسن الوراء مجمل بخلادنا قسنا من المكمل حمدي وشكر لمن كل به سارا لهور دون صوت عند سارا حمدي وشكر لمن كل به سارا لهور دون صوت عند سرسارا لو سناي ورين واني بلا سقات بلا سقات من خادني من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة أبار مكرمة منها تعالنا وفيها جم من أنصارا إن الذين إلى سرسارا قد خصدوا سيارة الفرح دارين أو سارا إن الذين إلى سرسارا قد خصدوا سيارة الفرح دارين أو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. koy kon sëñ Madior dañuy àggale liggéey bi rek su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan wi
ndax li nu tàmbalee mbir mi moom wax dëgg yàlla am na solo muy xasida yi ñu fi déglu léegi moom wax dëgg yàlla sedd na xol lool di ñaan sunu borom defal la ci tawfeex rek yaag ñi nga àndal kon dinañ waxtaan ci xasida yi wala bala ñuy dugg ci loolu dinañ xam kan mooy sëñ Madior ak kañ la tàmbali njàng mi wér mii nga xamante ni moom la wàccee léegi loolu daal la ñuy ubbee waxtaan incha allah nga wax ñu kan mooy sëñ Madior wax ñu njàng mii nga xamante ni nii moom nga daane léegi nan la tàmbalee ci yow ak nan la ñëwee ci yow daal bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan bi bisimilah. waaw aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Mbacké di jiital ci sant gi sëñ Muntaxa Mbacké mi nga xam ni moo fi sunu xalifa di ñaanal sëñ Abdullahi Xadim Sarr mu yàgg fi lool te wér duñu fàtte itam sunu sëriñ sëñ Jiili Ifaada ak sunu ñaari wayjur yi nga xam ni tey jii lu nu doon rek wax dëgg yàlla ñoom la di ñaanal sama maam Banda Seen sunu borom yokk leeram di siyaar sama waa daayira yi nga xam ne ñoom laa fi àndal di leen sant yéen di leen gërëm ci mbir mi ak ni ngeen ko doxale waaw ñun nag jàngum xasida comme ni ko sama waajur waxee rek sëñ Mar Sène mën naa ne xaw ma kañ laa ko tàmbali ndax danoo judd rek fekk ka ci xasida yi ñu ànd ak moom nekk ci danoo demoon ba jàpp ne sax lu obligatoire la daal ndax sunu kër gi nekkoon kër gu mag gox mbaaj kër Maam Banda Sène dan daan def fajar gi dañuy yëkkati xasida tàkkusaan dañuy yëkkati xasida dafa demoon ba nekk ci bokk ci emploi dans kër gi noonu daal lañu gimmee rek nekk ci jàngum xasida gi loolu lu am solo la wax dëgg yàlla boo gimmee ci keppaar goo xamante ni dañuy jàng xasida boo jàngul xasida rek mën na ni juum nga wax dëgg yàlla noonu ñu la ci yare noonu lan la xamee ñu nit ndax ñun yaakaar nañ ci tànt lañu miinante ak yow nga yëkkati xasida mu sedd suñu xol ñu jàppal la suñu bopp te boobaak léegi fa nga tegoon sa tànki teggi woo ko kon dañuy ñaan suñu borom defal la ci tawféex waaye li nu gis ci njàng mi léegi day yell ci ñun bu nu toogee jàngkat comme yow ñu laaj la ko ndax léegi daaj yi dafa bari lool te mën nañ ni njàng mi nu gis ak njàng mën naan gis bu njëkk bokkut mën na ni sax ak po da ciy dugg nga xam ni jàngkat yu bari léegi booy toog di leen seetaan caaxaan mi ngay gën a gis kat lu dëggu li loolu ñooñu jàngkat yow tey boo leen doon digal wala nga leen di xamal loo leen di wax. waaw ñun moom dañuy sant yàlla bu baax daanaka question bi da nga ko posé rek sama xel dem ci sëñ Abdoulaye Khadim Sarr ndax man damay def fépp fu ma dem di jàngi rek damay natt ni mi ngi fa toog te xalaatuma toog ci kanamam di jàng di fo wala di ci boole lu mu bokkul bari na nag lool waaye mënul neex wala mu xumb ba nu yóbbu nu ci man ak ñi may àndal ñëpp loolu lañu habitué di sant di profité sant sunu jëwriñu daayira Xaadim Rasul Baye Cheikh Sey Xasayit moom it ñu ngi ànd ak moom bu ñu gisoon itam ñuy fo dana nu ko tere waaw jàng mi moom doy na waar léegi moom moddu jàng bu ne di nga ko dégg waaye ñu ngi sant yàlla bu baax saa fu nu nekk ñu ngi bàyyi xel sëñ Abdoulaye Khadim Sarr waaw am na solo boo gisee ñu laaj boobu ndax léegi li dugg ci yoon wi dafa bari te bokk ci rawatina ci yoon wi ngeen nekk ndax yéen dañ leen bàyyi ak ndonn lu am solo muy xasaayid yi ndax sëñ Tuubaa kenn ku si nekk am na lum la bàyyeel bu dee sët yi bale na leen loo xamante ni tey boo leen gisee di leen sukkal di leen raamal suñu wootee nga daw ñëw ñooñu loolooy seen ndono waaye yéen ñu mel ne jànkati xasida yi donn bi ngeen am dafa foor muy xasida yi waaye maam ku nekk ci loolu nag am na melokaan boo war a mel am na noo war a jukkoo te loolu yéen a koy wax seen bopp amaana ñun ñiy nekk ci wàllu média sax buñ koy wax lu ci ëpp duñ ñu déglu waaye boo toogee ak sëñ Madior Sène mu waxal ko boppam xëy na keneen kuy jàng dana tirer ci leçon ci loolu ba mën cee roy kon daal bëgg naa nga gën a soññaat jàngkatu xasida yi nun lan war a mel ak seen i melokaan seen i jukkoo ndax li mel na xasida yi bu nekkee ci yow ku la gis rek war na xam ne xasida yaa ngi ci yow loolu moom bëgg naa nga yëkkati sa kàddu soññ ci mbokk jàngkat yëpp soññ ci ñun ñi ñëpp ak mbokk taalibe yi daal loolu moom bëgg nañ ko bu baax a baax sëñ Madior. dëgg la waaw xanaa dañuy tàmbalee soññee bi si ñun rek ñu xam ne jàngunu leneen lu dul xasida te xasida sëñ Tuubaa yi lu nekkan ci
bu nu royee ci sunu magu jàngkat yi ñi nga xam ne dañ ko sellal lool ku mel ni sëñ Xaadim Gueye ku fonk xasida yi la lool sëñ Abdoulaye Diouf sëñ Xaadim Kebe sëñ Cheikhouna Mbaj man ñooñu laa def référence ndax dama gis fi nu ni nu fonke xasida yi ak fi nu teg xasida yi waaw di soññaat sunu mbokk jàngkat yi ñu gën a respecté xasida yi xam ni jàng mi lu mu neex neex du ñun ndax borom xasida yi neexal na ko ba noppi comme nin koy waxee waaw ñu jàng ko mu wér te ànd ak yar ak teggin rek waaw xanaa loolu la ñuy soññ sunu mbokk yëpp di ko tàmbalee sunu bopp rek. am na solo kon yàlla na sunu borom defal dégg ak topp ñun ñi bëgg xasaay di ak ñi koy jàng ñëpp ndax yii dafa mat a leeral ndax nit boo nekkee ci mbir da ngay xam lu mu doon xam leen la bàyyil lu mu doon waaye daa mel ni tamit dina la laaj ndax yow ci xasida yi dong ngay yëngu wala am na yeneen yëngu yooyu def yu dul xasida yi wala yow ndax gis nañ jëmm yu bari yoo xam ne ay jàngkatu xasida lu mais xasida yi rek ci la ñu nekk maanaam defuñu beneen métier bu dul jàng xasida ndax sëñ Madior moom dafay am métier am di ci liggéey après bu noppee dem jàngi xasida wala ci jàng xasida bi rek la yem. dëgg la métier moom damay wax sama moroom jàngkat yëpp sax ñëpp war a am métier ndax dina la dimbali ci boo nekkee ci baas maanaam xaalis du la fa yóbbu bari na ñoo xam ne dañuy dem ci baas yi maanaam lan fay am mooy tax ñu fay dem moo tax ba lu ne dinañ ci dugg sax ñii danañ siif ñii danañ def naka sudul noonu man moom loolu programme sax su ma ci demee mu xaw a am nu mu mel ma yeewiku tàggu borom programme bi damay liggéey ba wàcc ba nga xam ni amal naa loo xam ne yoroon naa ak sama bopp ba noppi door a dem ca jànge ndax bi ma jàngee école ba noppi damaa def formation professionnelle wàllu technologie générale lay yëngu maanaam installation bâtiment ak ay installation parabole ak solaire installation solaire ak yooyu ci yooyu daal lay yëngu. waaw loolu am na solo li tax ñu samp laaj boobu dañoo jële ci sunu wayjur bu baax muy Baye Abdoulahi Niang mu wax ni jàng xasida de yàlla koy baaxee jàmm waaye bu mu la teree xam lan nga doon maanaam mu leeral ma ni ma daanaa xëy liggéey maçon awkat yi toog di ma xaar ci buntu kër gi ma liggéey ba wàcc pétale sama vélo romb leen ak sama tëni dem sangu ji ni leen nan dem jàngi yaakaar naa gis ngeen li mu am ren mën nañ ni bu nee géwalu Xaadim Rasul xel yëpp ci moom la ñuy dem te terew ko fonkoon na méccam kon loolu dañ la ci soññ di ci soññ jànkat yëpp di wax ni jànkat daal liñ bëgg ci moom mooy ku ko gis roy ko ku ko gis fonk ko te yaakaar naa ne sa jëmm ji man de du ma roy ku deful dara wala du ma fonk ku deful dara te yow mi mën naa seede ci yow lu bari kon daal yàlla na la suñu borom defal ndëgër laay rek amiin defal la tawféex bu baax a baax waaye xëy na ku nekk ci jàngit di nga nekk ci ay programme maanaam bëgg nañu xam say programme lan la ak ci yéen ngay yëngu jamono ji ñu toll ndax ñi ngi jëm ci màggal gi te waaw daan nan déglu bu baax a baax bu ñu jëmee ci màggal gi ku mel ne sa jëmm yi ñuy déglu seen i kàddu ñuy génn yu am solo di ko baaxee jaam ñi ñu ciy bégge ndax yaa ngi ci tolluwaay yooyu wala yaa ngi ci wàccaay yooyu wala looy waaj daal ngir màggal gi ñu jëm. waaw sunu programme moom niñ ko daan doxale rek nan koy doxale daanaka dama ànd ak ñoo xam ni ay jàngkatu xasida nan ñoom ñëpp muy daayira Xaadim Rasul programme yi lépp lu may amal wala lu may doxal man ak ñoom ñoo ciy ànd xam naa war nga leen a xàmmee ndax foo gisee kii rek di nga seen keneen ki ci wetam daanaka sunuy programme daanaka ajjuma bu nekk moom dinañu yëngu ndax mooy bisu daayira bi léegi day programme bu nu jox dinu jàngaloo dañ ko ci boolewaale dem jàngi ko waaye ajjuma mooy programme moom ajjuma bu nekk dañuy yëngu bokkut ak yeneen programme yu nuy programme ñu ngi waajal itam benn comme niñ ko daan defee rek benn cassette boo xam ne ñu ngi tàmbali nañ répétition yi dafa gëm nañu benn répétition boo xam ne sax ñëpp fekku leen fa woon waaye am na ñu fa jotoon nekk ñu jotoon saytu air bi ak nii nañ koy jànge ndax ay nit booy ànd ak ñoom it du da ngay ñëw rek lii laa bëgg def ayoo leen ñu da nga leen di déglu woo naa leen ni leen lii la léegi kenn ku ne yóbbu li nu fas yéene def bu defee nga fanaanoo ko wax ci sa xalaat bu nu ñëwee ñu sottantee xalaat moo tax kaset yi ñuy def da ngay gis day jaar yoon du am foo du am
génn wala da yëpp ay maase ànd neex ñu bare loolu da leen di jaaxal loolu nag nin koy waaje moo nu koy may ñu ngi si kawam bu baax fan yi di ko waajal ci màggal gi incha allah yal na ko yàlla mottali def ci tawféex bu baax a baax ndax loolu teraanga la looy defal jaam ñi ndax mën naa ni ku génne kaset jàng ci xasida jaam ñi ngay bégal te kuy bégal jaam ñi sëñ Tuubaa lay fayal boppam kon yàlla na la borom bi fay sëñ Tuubaa fay la waaye bala may jàll ci yenn mbokk taalibe yi nga xam ni danañ def ay seede ci yow dama baaxoo bu ma toogee jëmm yu mel na yéen tànn benn question laaj la ko muy question boo xam ni fore nañ ko ci média yi waaye lu mat a laaj la muy lan la sëñ Tuubaa defal xanaa def ma jàngkatu xasida sëñ Tuubaa daal bi mu ma defee jàngkatu xasida la ma defal lépp ndax doon jàngkatu xasida yombul bari nañu ko bëgg lool ba mu jaral leen lu ne nag waaye ñun sonn na ci benn yoon waaw sëñ Tuubaa daal defaluñu lu gën a kawe def nu jàngkatu xasida est-ce que ndax jàngkatu xasida moom dafa ëmb lépp boo ko nekkee loo soxla rek da nga koy am waaw sëñ Tuubaa moom loolu ñu ngi ko siy sant bu baax a baax a baax waaye loolu tawféex la ndax lu mat a laaj la question bu nuy laaj la ci média yi boo leen di seetaan télé yi di ngeen koy gis waaye jàmm ñëpp war na noo mànkoo ñu leen koy laaj waaye man dama ci rax sama bos boo laajee nit ki lan la sëñ Tuubaa defal ba noppi war nga koo laaj lan nga delloo njukkal sëñ Tuubaa waaw xanaa sax ci xasida yi rek damay faral mos naa ko wax Aline Diop mii xam naa fàtte nag newoon naa ko su may génn àdduna yàlla na ma fekk téye micro di jàng xasida sax ci xasida yi rek nañ bëgg defal sëñ Tuubaa waaw yàlla na suñu borom defal tawféex ndax li mbiram di rëy rëy yëpp moom Cheikhul Khadim lenn rek la yëkkati mooy muy ay kiraamam muy xasida yi muy mbindum loxom bi kon boo nee bëgg nga koo jàng ba yàlla moom la ci yaakaar naa ni fu nu gis ku baax danañ la fa gis te yàlla nañ la gis fépp fu ñuy gis jàngkat bu mag amiin man bu may waxanteeg yow damay daanu ndax ak bëgg moom dama la ko def xam nga loolu sax ndeysaan maanaam bu fekkonte ni nit ki ne bu bëggee rek suñu borom day wane léppam kon bu ma borom bi wanee li ma doon ci yow dina la yéem loolu dëgg la waaw loolu moom ab tënk la boo xam ne mën naa la ko loolu xam nañ ko bu baax ndax damay profité waale wax li waral suñu xamante dama doon jàng sëñ Mara Gueye ñu ngi koy siyaaraale bu baax a baax a baax mu fekk ma fa may jàng xamuma man loolu li la dal noonu ci man bare na ñu mu dal ay nit dañuy jóge ba dëkk ñëw fii bàyyi sa yar mos na ma indil benn nit bi mu nekk kii mooy maajoor waa ji def ne ko déedéet kii kañ du maajoor ndax nin lay yaakaar fekke ak nin lay fekke daf leen di jaaxal ndax mënoon nañ la fekk nga sol mbubb mu rëy kurus gu rëy di waaye léeg-léeg sax ñu fekk ma sol tenue de travail di wàcc waaye daf leen di jaaxal nga lijjanti sama numéro fexe ba def connaissance boobu te ba nga ko waxee ba léegi xam naa ni lu sa mbëggeel ci man lu dëggu la waaw maa ngi lay ñaanal sunu borom bàyyi la fi guddal sa fan wéral sa cër barke borom Tuubaa xasida yi loolu mooy waxtaan wi nga xam ne mënul woon ñàkk ci ëttu mag ñi ndax ñii ñooy magu sëñ Tuubaa yi mag moom du ay at mais ku sëñ Tuubaa def ci yow xasida rek mag nga ndax du ko def ci cuune kon yàlla na suñu borom gën a teral rek amiin teraanga la amiin barke gën la teel boppam amiin barke musal la ci lépp luy lore rek amiin barke bu ko defee dañuy jàll ci sëñ Ahmed rek moom mu am ay tuuti kàddu yu mu ci sànni ci sëñ Maajoor rek bu ko defee dana ci am solo bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñi nga xamante ni it yéen a dalal tey jii sunu mag ji sëriñ Maajoor Sène wax dëgg yàlla moom mën nañoo seede ci moom lu bari ndax yàlla daa dogal bi nu nekkee gone ba léegi ñooy ànd yàlla dogal mu doon sama mag magu mbokk deret nag ndax yaayam ak sama yaay seen ñaari yaay bokk ndey ak baay kon man sama deret la yàlla dogal it kër gi mu yaroo ba ma amee fukki at lan ma fa yóbbu mën naa wax ni sax formation laa doon defi ci kër ga ndax kër googu ku fa jaar xam ni kër taalibe la kër lislaam la waaw kër Serigne Touba la ndax ku fa jaar di nga liggéey di nga jàng di nga yëkkati xasida te di nga bëgg Serigne Touba it loolu ma siy sant bu baax ndax fa ma juddoo ak fa ma dali moo ma waral tey may toog di jàng xasaayit ndax ñi ma bokkal ndey ak bàyyi menn man maa ci jàng xasida di ko yëkkati te gannaaw yàlla mën naa wax ni kër Banda Sène googu nga xam ni fa laa ñëw fekk fa xasida yàlla foofu la ko jaarale ak ci daayira Xaadim Rasul gi nga xam ni fi la ma yàlla boole
ñu ñëw fekk fa suñuy mag ñoom sëñ Banda Sène sëñ Abdoulaye Fall Sène ñoom tàgganu ci xasida yi ba tey ñu toog jël micro di wax sëñ Madior nag may seede ci moom jikko yu rafet ndax nit ku baax la ku bëgg waajuram ku bëgg Serigne Touba waaw ndax moom daa bëgg Serigne Touba te du si tricher bëgg it man moom dafa maa bëgg moom jarul ma ciy wax bëgg it ñi muy àndal di liggéeyal Serigne Touba wax dëgg yàlla man lu ko naqari na ma moom it lu ma naqari na ko yàlla dogal muy sama lépp ku ko gisul boo ñëwee sunu kër dañ ko gis ku ma fekk it ànduma ak waa daayira Xaadim Rasul Madior Sène rek dong laay àndal amul keneen waaw mu nekk nit ku baax lu mu am bokk kook nit ñi du lu mu am rek ci waajuram la koy yemale déedéet da koy yemale waale ci ñun ñuy suñuy waajur day teral ay waajuram di teral suñuy waajur lu mu am balaay dellu këram bu yoroon fukki junni balaay dellu këram yaakaar naa ñaari junni si des wala sax mu jeex te loolu baax dong moo ko may kon dañ koy ñaanal rek fi mu fas yéene yegg ci xasida yi yal na ko fa Serigne Touba woo ba mu yegg fa ndax Serigne Touba nga xam ne moom xasida yi te moo ko ci xirdal te bëggul lu dul Serigne Touba kon yal na yegg fi mu bëgg yegg ci xasida yi waaw ñu leen di seedal ni nag murit saadix la ndax tey jii moom bañ naka ba bu gisee ngay def leneen lu safaanu la yoonu murit da ngay gis da ciy siisu man dama ko natt sama bopp sama téléphone sax bu ma defee sonnerie bu jegewul Serigne Touba ma gis nu muy changé ni ma yow sa yi neex na loolu waaye yi daal amul njëriñ defal lu man daal yéen daal da ngeen may yëm man lu dul Serigne Touba man bokk ma ci kon loolu murit moo koy def te yooyu day doon ay kàddu yu ni sedd ci moom te it di ko ñaanal mu yegg fa mu bëgg a yegg wax dëgg yàlla jàmbaar la te ñu ngi koy ñaanal waa daayira Xaadim Rasul gii nag xëy na tey wax ci kàddu gi gudd na sax waaye mënoon na ñàkk waaye dafa mënul ñàkk ngir ma guddal ko ndax xam naa ni kàddu gi ma jël maa ko jëlaaleel waa daayira Xaadim Rasul moo waral gudd gi mu gudd ngeen jégal ma ko waaw ndax waa daayira bi muy àndal yàlla dafa dogal it bi muy ànd ak ñoom yàgg na te yàlla dogal ko mu jaare ko samay loxo ndax bi ma jógee gox mbaaj nekk fa ak moom ñu bokk benn kër bokk fu ñu yaroo yaayam yar ma magam bu mu bokk ak ndey ak baay moo ma jàngal métier ba tey jii fu ma yegg ci métier mi rek gannaaw yàlla magam jooju la kon bi ma bàyyi ko gox mbaaj ñëw di jàng si métier gendar yàlla dogal may ànd ak nag waa daayira bi boobu daayira bi sax daanaka melul nii waaye bi may ànd ak ñoom ma fekk leen ci xasida yi di leen fekk kër Baye Serigne Cheikh say xasaayit ñu fay daje mën naa wax ni li ëpp ci may yëkkati xasaayit foofu laa ko tàmbalee kon yàlla dogal tey bi mu demee ba gis suñu ànd man ak waa daayira bi sëñ Madior nag ñëw ma boole ko ci waa daayira bi muy ànd ak ñoom it ñu nekk ay nit ñoo xamante ni dañu ñàkk ki ñaan ndax kenn ku si ne jàngkat nga te mën ko lool waaye ñoom bu sëñ Madior wootee jaral na leen bàyyi seen programme dem ci programme sëñ Madior kon loolu jàppale mënta weesu loolu ndax ñoom bu doon seen sagoo ñu ni ñun kat comme Madior jàngkat la te ñun ay jàngkat lañu li mu bëgg lañu bëgg dañuy ñu nit wut mbooloo wala di wut ay programme waaye ñoom defuñu ko dañuy def ne bu daayira bi amee programme sax bu ñu demee mu xat da naan sëñ Madior na jàng bu jàngee mel ni ñëpp jàng na kon ñu ngi leen di sant bu baax waa daayira bi di sant sëñ Madior di sant yéen it nga xam ne yéen fi teew defal nu li nga xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax waa kay jërë ngeen jëf ñu ngi wàcce kàddu yi foofu jërëjëf sëñ Ahmed dëgg yàlla kàddu yi am na solo te tegginu na te wax dëgg yàlla boo seedee ci sëñ Madior mii war nga cee seede bu baax a baax ndax man fu ma seen jëmmam ji su ma gëstoo gis la mën naa ni moom mii moo tax ma miin la yow kon loolu moom mat naa ci seede waaye dañuy ñëwaat ci jëmm ju sell tamit di jëmm joo xam ni jëmm ju tedd la ndax man ku bëgg sëñ Madior rek boole naa la ci sama bopp kon kii ci sama bopp laa ko boole dañ koy jox ay kàddu rek sëñ Ahmed bu ko defee mu sànni ci ay kàddu moom it incha allah bisimilah. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli maa ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba yent bi dafa ni man la yaskuru naas la yaskurullah sëñ Madior mii de yàlla moo ma boole ak moom bi ñuy xamante si atelier noonu xamante atelier tapisserie fa noonu xamante ak moom atelier tapisserie fa noonu xamante miinante ba yàlla dogal ma miin waa daayira Xaadim Rasul yëpp ndax jamono ji tey ku ma miin si daayira bii rek si moom mi la tàmbale ndax moom laa miin nan xamante ak moom ñu nekkoon fa daan nekk si atelier boobu ba 2 heures du matin yàlla dogal
ma daan def ay jàng di ko defal sama papa mu ne la woon 89. Moussa Mané di ko jàng di ko muy wàllu sikkar di ko def ba bu nu miinantee moom ak Issa Tall yàlla subhanahu wa taala daal di dogal ma ni ko bu doon sama sogoode loolu yow yaa koy def mu koy def di ko def ba sama wayjur bu jigéen bi nga xamante ni chaque at daan koy def mu ne la woon le 5 septembre moom mi yaakaar naa benn yoon la ko mosoon rate te dama ko si mere woon sax boobu noonu ndax man yoonu Serigne Touba moom li ma si bëgg boo sa waaw moom mu rate ni yéen ma ko téye woon ba nangu lu ñëw boobu dama ko si mere woon bu baax sax bu baax dégg nga bu baax a baax na parce que man wax naa ko li taxoon ma mere woon ko noonu wax yoonu Serigne Touba moom boo ma si ni moo am lu ma def rek dama lay kii dégg nga après yàlla moo dogaloon loolu su dogalu suñu borom bi ñuy def noonu ba mosaan jàng sax sama wayit bu jigéen dafa daan am nu mu mel laaj ko dama daan wax yu bari sax ni ko am na si yoo xamante ni boo ko dee ko kii ndax moom mu bañ ko dégg dégg nga di sant yàlla rek mu koy def nag te ñàng moom mu koy def it ba si ren ji moo mujj jox na ko si benn dërëm bu doon jàng pare dafay daw am na boo xam ne sama oto laa taal moo ko amee tamit laa dab si kaw pont soor bi laa leen dab te boobu sax dëkkaguma fii dégg nga soxlawu si dërëm ba si ren gi dama kat dab wax ak moom ba sonn ba jàngi jeexee dama ak moom ba ñu ñëw fii dafa bañ dégg nga am na si yoo xamante ni si bare mënoo ko wax ndax nit mënul bàyyi itteem yëpp ànd ak waaye daayira bi yëpp ñëw toog jàng ba pare comme ni mu ko waxee dafa wax loolu rek mën ñu am ci kontaante ndax kii lay moom kon wane ni foofu Serigne Touba moo ko yëkkati ndax kii jàng ba pare nga yëkkati di ko jox mu daw kon kooku Serigne Touba moo ko yëkkati rawate naa ñi nga xamante ne balaa nu départ danaa la jox ma essence te su may ñibbi nanga may jox kon ma ko si gërëm di ko sant fii mu ko def it ma ko am ci kontaante ndax lépp lu muy def it dana la woo même bu doon def répétition sax dana leen la Mouhamed nii laay defee bu doon dem dëkk it dana la woo ni la Mouhamed nii laa bëgg def xam nga ma koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla li mu bëgg si xasida yi yàlla moo ko xam man xaw ma ko yàlla moo ko xam yàlla na ko defal si daraja yi Seexul Xaadim barke laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah ñaan nañ ko yàlla ñun ñëpp te xam naa ni li muy def it ay waajuram kontaan nañ si te ñi muy àndal it amoon na si xolu keñaan ngir di ko gunge ndax nit fekk yaa ngi koy gunge si li mu bëgg rek amoo si do xolu di keñaan yal na yàlla defal na jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw ba nu sant yàlla julli sant bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax sant sunu ñaari waajur di sant yéen waa Nourou TV dañu sant baax ci jëf ju rafet ju màgg ji ngeen def ci xasida yi ginnaaw loolu ñu jóge sunu kàddu jëmale ko ci Serigne Madior Sène mi xam ni moo na fa tax a teew tey ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax te tam di ko nuyu bu baax sëñ Madior de yàgg nañu lool wax dëgg yàlla xam ni ba ñuy tàmbali xasida yi daanaka mën naa wax ni ñoo ko tàmbaleendoo ndax ñu ko tàmbalee ci daayira Mubaaraka daayira sëñ Abdoulaye Khadim Sarr fa la ko tàmbal nekk ay gone nekk tout tànk di ñu nuy bindal nuy jàng ñu nekk di wayantoo dañ daan toog maa ngi moom di wayantoo di muy wax may awu man it may kii muy awu kon loolu yaakaar naa yàgg na lool waaw bu ko defee suñu borom dogal nag ñuy dox ba daayira bi sosu ñu ne ci daayira bi ànd ak mbooloo mi ne ci xasida yi ànd ak suñu bàyyi sëriñ sax say xasaayit ne ci di nab nabi tamit ba Madior tamit fekk ñëwaat ci daayira bi duggaat ci biir daayira bi ba léegi nag wax dëgg yàlla lu rafet lañ sekk muy xasida sëñ Tuubaa kon moo ndax moo nu boole boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla ay jëflante yu rafet moo fi am ñu gis ni sëñ Madior wax dëgg yàlla ku fonk xasida yi la ku bëgg xasida yi la ku bëgg mbokk taalibe yi la ni ko mbokk mi léegi waxee programme gu mu am ñun lay woo ñun rek daayira bi lay woo mës ta woo ñeneen te ku gis tamit ñun nga gis ci ginnaawam kon loolu rek wax dëgg yàlla doy na ab baax doy na ak yëg nit waa ngir jëmmi sëñ Tuubaa xasida yi kon loolu yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ñaanal suñu borom nag fi mu bëgg yegg si xasida yàlla na fa yegg ànd ko ak mboolem daayira bi yëpp wax dëgg yàlla te tamit am na jikko yu rafet yoo xamante ni dafa baax lu mooy ab yaatu ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak tamit li nga nekk nga fonk ko di ci wane fulla ak fayda bu toogee di jàng xasida nii moom amul daree caaxaan du ko def ndax gis da nga gis des fois mbokk taalibe yi di jàng yor micro di jàng waaye daan ci dugal lu ne daan xool gauche xool droite wala xool ci kanam wala tey seen portable waaye yëpp wax dëgg yàlla da ngay gis ni muy pasté foo ci njàng mi te loolu lu am solo la nit looy def ne da nga koy gëm boo ci nekkee nga xam ngoon ci fulla ak fayda te loolu daa nekk ci moom
kon yëpp ay jikko yu rafet la yoo xam ni làmboo na ko jàng xasida bi ak ànd ko mboolum yëpp kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom rek li mu bëgg ak si xasida yàlla na fa yegg yàlla na raw ñi ñuy dégg ci jàngkat yi nii yàlla na leen raw ñu dëkk fu kaw barke borom Tuubaa te mu ànd ko mbokk taalibe yëpp kon ñu ngi fexe wàcc foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. am na loo xam ni mënut nu ko ñàkk wax maa ngi jéggalu sax si yéex bi ma ko yéex a wax muy ñoo xam ne si sama carrière njàng dañ cee def lu bari muy sëñ Banda Seen sama mag ak sëriñ Ablaye Fall Seen ndax ñoom laa daan àndal di jàngi bi ma gënee nekk tout tànk di leen awu ji daan naa awu ji kee ba ñëw toog defe ba noppalu des keneen ki ni ma nañ dem léegi-léegi ñoom ñaar ñu bokkoon benn programme boo xam ne ñoo fa jëmandoo ma ànd ci ak ñoom tey rafetal bu baax sama diggante ak ñoom tey fexe ñoom it seen diggante rafet man ak sama rakk ji seen Cheikhouna Seen moom sama rakk la loolu mënul ma ko woon a bañ a jàllale di gërëm sama yaay bu baax a baax soxna Fatou Mbaye ndax ku may ñaanal la te ku may yéene itam réussite la ci njàng mi ku ma ci yéene réussite la saa su nekk daf may ñaanal lépp sama baay la waaye moom it bankul loxoom mi ngi ñaan bu baax a baax fu mu toll di dellu wax si ñii may àndal ndax lu ma wax ci ñoom rek dama koy xeeb Cheikh ndax xam nga ay nit ñoo xam ne juróo leen jëndoo leen moomoo leen boo leen ne aywa rek ñu bàyyi lépp luñ doon def te ñu yor soxna seen waajur yi bëgg ma waajuru sëñ Aline Fall ak waajuru sëñ Aline Diop ñu ma bëgg lañu ñu ma fonk lan waajuru Baye Wade mii itam lu ne daf ma koy defal daanaka damay ñaanal di ma defal lu bari loo xam ne sax mënuma ko wax ak sama jëwriñ bi Umar Diaby saa yu may jàngi Mauritanie këram laay wàcc fi mu ne dafa yëg émission bi rek mu ànd ak soxnaam yu baax yi soxna Kiné ak soxna Ayda ñëw fi ak sama rakk jee soxna Fatou Alaaji bu ma ñëwee Nouakchott lu ne nañ may defal sama demum Nouakchott kenn ci ñi may àndal ñu koy wax sëñ Baye Atou moo ko dogal moo tax ma njëkk jàngi Nouakchott bi ma fa jàngee si lañ ma xam ba ñeneen di ma woo sax di ma jàngiloo foofu muy ku baax moom it ku woyof fi mu ne boo ko yëkkatee rek yaa ko mën a tardeel ci baas yi waaw ndax dafa ànd ak ay nit ñoo xam ne juróo leen jëndoo leen li ma koy waxee ne dafa jafe daal ndax du ñëpp ñooy bokk bëgg-bëgg waaye ñun dañu bokk bëgg-bëgg muy xaside yi moo tax koo ci woo rek day bàyyi lépp lu mu doon def ñëw ànd ci ak yow booleeg di la jox ay xalaat fii mu ne Baye Wade mi maa ko mage lu bare waaye léeg-léeg damay toog ni ko Baye Wade damay natt sama bopp boo may yedd loo may wax boo ma doon yedd mu ni ma dama naan la gënal fonk ñi la bëgg xamal ñi la bëgg nangam ak nangam comme loolu yëpp ci waxtaan mag ak rak lay doon ak ñoom sëñ maam Cheikh sëñ Maysa Ndiaye Cheikh Góora mi sëñ maam Thierno boo limee rek da ngay jum ñëpp rek waaw sëñ maam Cheikh moom it ñu ngi koy jaale way juróom boo xam ne ni nga mel ci ñun noonu la meloon ci ñun fan yii la làqu yàggul di ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana ak mbooleem mu néew jullit bu mu fa fekk ak ba ko fay fekk yëpp jërë ngeen jëf. ndax wax dëgg yàlla nit booy ànd ak ay nit bu bésu gërëm jotee gërëm leen ñoom sàkkuwuñu ko sax waaye dana leen dolli jom waaye maam Thierno mii nga tudd rek doy na ndax moom woyof ñëpp xam nañ ko ci moom man dama ko bëgg ngir Serigne Touba moom ndax taalibe la kon bu ñëpp mel na moom rek mat na sant yàlla moom maam mii ndax moom xam na li may wax bu baax a baax ndax xamante nan bu baax man jànkatu xas yëpp laa bëgg man yàlla ma nattoo loolu bu ma gisee ngay jàng xas da mu wér rek bëgg naa la te moom dama ko gis mu jàng mu wér mu roy Xaadim Géey mu wér ma xam ni kii nii ndaw la waaye li muy def gëm na ko kon fa mag ña yegg yàlla na fa yegg moom it kon dañuy jox soxna yi rek ñu barkeelu tuuti bu ko defee ñu mën a daal di tëjee njàng. bisimilah sëñ bi yaa ngi may laaj ci ku ma sawar ci ku ma mën a wax lu bare lu barewul ndax sama borom kër moo ma xamaleeg moom mu jaare ci loxo Amet Seck ñu bokkoon suñu daayira ci Nouakchott daayira mu mbaarak dañ fa nekkee Maajoor Seen ñëw fa
dal suñu kër yàlla dogal mu jàng fa li sëñ bi wax li ko dal na ci maajoor ma bëgg ko torop mu sore ci man lool ba bañ na ko du woo sama tur yaay la may wax mu neex ma lool ndax man yàlla may mu tut tànk yaay boobu mu wax mu sore ci man lool ba fuñ ma woo ci mbiram duma ci tayal damay jug dem sama dem barewul sama tànk oyoful diis na mais maajoor bu xewlee sama tànk day oyof lool ndax dama ciy dem lu ko waral baax na yaru na gëm na li muy def man boo nekkee jànkatu xasida rek dama lay bëgg ndax man loolu laa dund man taalibi sëñ Fallou laa man gëm naa ne maajoor mi sëñ Fallou ñu boole ndax daf ko bëgg mu fekk ma ci man ñi ma xam dëgg ki ni mu sëñ Fallou rek lañ may wax te maa ngi koy jàppee ngir jëmmi sëñ Fallou mi nga xam ne moo ñu boole ku rëy la ci man ku ma jox cër la ku ma bëgg la ku ko bëgg laa di ko ñaanal na xasida yi muy jàng yàlla na kawe njortam yàlla na ko ci yàlla defal li gën ak li nga xam ne mooy njëglaay ma salaam ngeen baal ma wax ji nag dama ko xawul. waaw kon sëñ Madior bu ko defee kàddu yi am na solo mën na ni kàddu yuñ fi dégg yëpp ay kàddu sant la ay kàddu ngërëm la ay kàddu yoo xamante ne nii ku baax ku ne bëgg nga ñu waxal la ko kon nag bu la yàlla teralee loolu war nga koo fonk nga téye ko ba nii ñu la gisee ren bu déwénee bul na xoolee ñu fekkee la noonu te ñun ñëpp rafet nañ ci njort bu ko defee yàlla na suñu borom dëggalal rek la ñuy wax te sàmmal ñu la ndax yow suñu alal nga xanaa dañ lay jox nga tëje ay kàddu yu gàtt rek sant mbooloo mi bu ko defee nag nga delloo ñu fa ñu daan yóbbu muy xasida yi ñu laal ci bu baax a baax mën cee ñaanaale suñu borom defal la tawféex ba looy yóotu nga jot ko kon ay kàddu tëj lay doon bu ko defee rek nga duwaat di dugg ci njàng bi bu ko defee man ma mën a ñibbi rek ndax xam naa ne mënu ma laa xaar man bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi leen di sant bu baax a baax waa Nourou TV di dellu sant Serigne Touba bu baax sant Serigne Fallou sant sëñ Abdoulahi Khadim Sarr Serigne Jili Ifada sunu bàjjan soxna Nafi Jéey sunu baay Mbay Seck nga xam ni këram mooy daje waa daayira bi këram nañuy daje ak soxnaam su baax soo soxna Aminta Meng di siyaar sama waa kër maam Banda Seen ñëpp su ma waxee sama pap Karim mi nga xam ne moo fa féete mag lim naa ña fa nekk ñëpp ak seen xalifa sunu papa Aman Njaay Seen di siyaar soxna Xadijatu Sàll bokk ci sunu soppe yi di nit ku baax di taalibe sëñ Fallu soxna Faatu Allaaji ak waajuram nga xam ni sunu xarit la lool di siyaar sunu limee sax dañuy jum waaye ñu ngi siyaar ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo di ñaan lépp luñ ma yéene yal na ko ñëpp fekke ci barke borom Tuba xanaa ñuy yemale foofu kàddu yi rek yaa man yaaru mustabial di Cheikhi Ahmadu Bamba di Cheikhi Ahmadu Bamba yaa man yaaru mustabihal li Cheikhi Ahmadu Bamba li Cheikhi Ahmadu Bamba yaa man yaaru mustabihal li Cheikhi Ahmadu Bamba li Cheikhi Ahmadu Bamba yaa man yaru mustabial li Cheikhi Ahmadu Bamba li Cheikh Ahmadu Bamba yaa man yaru mustabial li Cheikhi Ahmadu Bamba li Cheikh Ahmadu Bamba rumtal mahala fasalim li Cheikhi Ahmadu Bamba bi Ahmadu Bamba rumtal mahala fasalim
li Seexi Ahmadu Bamba li Seexi Bamba ma walada xatu unsa lana ka Ahmadu Bamba xatu unsa Ahmadu Bamba ma walada xatu unsa lana ka Ahmadu Bamba xatu unsa Ahmadu Bamba ma walada xatu unsa lana ka Ahmadu Bamba unsa Ahmadu Bamba ma walada xatu unsa lana ka Ahmadu Bamba unsa xutbal wujudu jamian fil asri Ahmadu Bamba unsa Bamba alawliya unujumun wa shamsu Ahmadu Bamba Ahmadu jant ba feeñ na alawliya unujumun wa shamsu Ahmadu Bamba Ahmadu jant ba feeñ na alawliya unujumun wa shamsu Ahmadu Bamba Ahmadu jant ba feeñ na alawliya unujumun wa shamsu Ahmadu Bamba Ahmadu Mustafa in kunta taliban ilmin fatrali Ahmadu Bamba in kunta taliban ilmin Ahmadu Bamba aw kunta ra'i majudil yamili Ahmadu Bamba kunta ra'i majudil Ahmadu Bamba aw muraman birashadil alayka Ahmadu Bamba muraman birashadil Bamba nurun muridi wa narun maridi Ahmadu Bamba Ahmadu jublu lalu warla nurun muridi wa narun Ahmadu Bamba nurun muridi wa narun khazal manahibaturran sikhabu Ahmadu Bamba manahibaturran Bamba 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 khazal manahibaturran sikhabu Ahmadu Bamba manahibaturran sikhabu Bamba alayhi summa alayhim ridwanum maliku Bamba ridwanu maliku Bamba bilaay mosuma gis ku mel ni Ahmadu Bamba wallaay mosuma gis ku mel ni Ahmadu Bamba ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou laay
doomi daam ma demoon fil baari laay Cheikh Fallou Baye Mbène waaw doomi daam moo demoon ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallilaay doomi daam ma demoon fil baari laay lay lay la la doomi daam moo demoon ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou Laay doomi daam ma demoon moo demoon fil baari laay lay lay la la doomi daam ma demoon moo demoon ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou Laay yaay sa tuub sunu maam Jaaratu Laay lay lay la la doomi daam ma demoon ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou Laay rakki am di bàyyi Cheikh Fatma Lilaay lay lay la la doomi daam ma demoon moo demoon ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou Laay rakki am di bàyyi Cheikh Fatma Lilaay lay lay la la doomi daam ma demoon moo demoon Sëñ Fallu man tey ma wayla li wajji laay man la wayla Sidi Fallu Baye Mbène man tey ma wayla li wajji laay ma wayla Sidi Fallu Baye Mbène man tey ma wayla li wajji laay wayla ni ma Cheikh Fallilo Cheikh Fallou Laay rakki am di bàyyi Cheikh Lilaay lay lay la la wo doomi daam fil baari soppu naa Baye Mbène li wajju Laay naw nanu awliya ku soppu Baye Mbène soppu naa Baye Mbène li wajju Laay bon nanu Cheikh Fallou Baye Mbène soppu naa Baye Mbène li wajju Laay naw nanu Baye Cheikh Fallou Baye Mbène bëgg naa ku bëgg Cheikh Fallou Laay bëgg naa Cheikh Fallou Baye Mbène bëgg naa ku bëgg Cheikh Fallou Laay bëgg ku bëgg Cheikh Fallou Laay jërë ngeen jëf. fi mu toll nii day daanaka moom mën nañ fee yemale émission bi ndax ku yàlla def mbég ci yow rek bëgg nga ku yëg mbég ku nekk fii ñu toog bëgg nga tey ndax sëñ Madior mii ku mat a ñaanal la ndax xasida yi ni mu koy def ku ko gëmul te bëggoo ko doo ko def noonu ndax njàng mi wér na dëggu na te daray caaxaan nekku ci
kon yàlla na la sunu borom fay bu baax a baax boo gisee ma toppoo la noonu rek naan la dee ko defee noonu damaa kontaan ci yow ndax xam naa ne fu ma la làmb fu ne di nga ko mën a sëkk mën noonu nañ koo jàppoon yi ba fajar te doo tàyyi loolu nag ndimbalu yàlla la waaye yàgg ñi nga àndalit ay jàmbaar dëgg la ndax jàngkat kese doxut kiy jàng ku nekk rek bëgg na ko awu kon ñi lay aw ñoom it ñu mat a soññu lan ndax lii ñuy def nii bari na ku njàngam yàqu awukat yaa ko yàq te xam naa ne ñoom ñi li ñuy aw lu wér la ñoom it yàlla na leen suñu borom dëgërool bu baax te nii ngeen toppee ci ginnaaw maajoor yàlla nañ dem ba ay mbooloo di topp ci seen i ginnaaw yéen it ndax koo ci làmb jàngkat la sëñ Amet mii bu mu ne ko woon tey bismillah rek xam na fu muy jaar maam Thierno noonu jëwdin ji noonu kon ku yàlla teral rek mooy am lii kontaan nañ bu baax a baax waaye daa am yooy waajal te yi ngay waajal ñun ci lan bokk te Nourou TV bëgg na lu xew lu ne mu njëkk ci danga ñu ciy may lu gàtt rek bu ko defee mu doon sab tàggatoo ba insha allah beneen i jamono ndax am na bàyyeegun la am na lu yu bari yoo xam ne ñu ngi koy waaj ak yow ndax bëgg nañ nga fes fépp fu suñu doole toll rek bëgg nañ nga weesu ko yow ñu ànd kook yow kon daal loolu nag ñu ci ñamal tuuti rek ñu barkeeloo ko ñun it su ko defee ñu doog a mën a tàggoo insha allah bismillah ayo bismillah xanaa kon ndax daanaka loolu gaañi dafa mokkagul ci ñoom ndax su ma ko daajoon fi mu ne daanaka ñettay ëw wala ñeent ndax ñu bari duggagul seen am na ñoo xam ne teewaguñu sax répétition xanaa ma junj si tuuti rek ci rajas waaw kay noonu laa ko bëggee sax nag waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba moo la tee faatu moo la tee yalwaane moo la tee faatu moom moo la tee yalwaane moo la tee gàddu mbolte tey sàmmaani xam nga dama koy tënk ci ñaari bay rek ma ni lii de doy na sëkk awkat yi bu ñëwoon di wax noonu dong rek day daal di neex wax dëgg yàlla delluwaat nga bu baax a baax ca mag ña ndax way day am ab daaj am tàmbali am fu muy yem su ko defee ki lay déglu xam ni kii kat fii la tàmbalee waaye fii la jëm sa way li ma ci gën a fonk mooy du tasaaroo doo génn gaamit ndax ñun ñi lay déglu xam na ni fi nga koy teg foofu la kon nag yàlla na la sunu borom teral bu baax a baax amiin amiin yaa rabbi xanaa ñuy santaat yàlla bu baax amiin ñun waa Nourou TV ñi ngi sant mbooloo mépp ndax lii tawféex la ci ñun ñii ndax ñun ngeen di dimbali ndax télé bii ngeen gis du liggéey lenn lu dul Serigne Touba télé la boo xamante ne ni magañu ci ñaanal muy Serigne Mor Diop tànk yi yéen ciy dox mooy lépp lu liggéey Sëñ Touba àgg rek bëgg nañ ko fisal ñun képp kuy def ci lu mel nii bëgg nañ fépp foo mën a nekk ñu fekk la fa wane la ba ñëpp xam la képp koo xamante ni da ngay yëngu ci wàllu son nga bëgg ko wala muy kilibit soo ci waxtaanee ak ñun luñ ci mën a jàppale dina la ci jàppale kon nag télé bi seen télé la yéen taalibe Serigne Touba yi yéen ñi nga xam ni yéen a ngi dox ci diine télé bi seen télé la ndax fas yéene nanoo liggéey ci yoon wi loo xam ni ëllëg bu nu demee kat danañ ni jëmm yi di leen fi bàyyi te Sëñ Touba ñun rek loolu rek leen ko deseel ndax li mat a wax na ko ba noppi li mat a jëf na ko ba noppi pousse bi la ñu bàyyeel kon waruñoo seetaan mu réer ñin koy gàddoo mooy fu liggéeyam ba nekk nañ ko fisal ba nga xam ni waaja liggéey woon démb del si tey jàmbaar a ngi nii te ñun nag lii la ñu yàlla dénk man de dama naan sama kàddu gi ma yàlla dénk noppee naa ci wax safaan lu dul liggéeyal Serigne Touba man loolu laay ñaan yàlla li nga ni man bëgg naa di jàng xasaayit ba wàcc ci man bëgg naa di waxal Sëñ Touba lu baax ba wàcc te fu waaju baax nekk bëgg Sëñ Touba fas yéene naa la fa fekk waxtaan ceeg yow nu ma la mën a wanee ma wanee la ko maag jëmm ji ma ci àndal muy sëñ Ousmane ñu ñaanal ko bu baax a baax mu nekk jëmm joo xam ni alalam du fekke daray Sëñ Touba lépp loo xam ni Sëñ Touba soxla na ko te mu ne ci poosam da koy def lépp loo xamante ni woo naa ko ni ko sëñ bi tey da war na noo dem bërëb sàngam mu feebar mu tawat lépp da koy bàyyi ngir liggéey Sëriñ Touba kon ku mat a ñaanal la ngeen ñaan ci télé bu baax a baax maa ngi koy wax mbokk jànkat yëpp ni ku bëgg lu mel nii soo jokkanteek moom wala ku mel na man dinañ la fekk fa nga nekk wane la ba ñëpp xam la képp ku dox ci wàllu son ak muy kilib ak loo bëgg it soo ci waxtaanee ak ñun dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba ñëpp xam la rek nga tàggatoo ko bu ko defee ñu waaj ko ba beneen incha allah bisimilah.
waaw sant nañ leen bu baax di sant sama wayjur sëñ Mar Sène di ko ñaanal sunu borom guddal fanam wéral cëram ak sama yaay soxna Fatou Mbaye di sant yéen waa Nourou TV amuñu seen fay Cheikh yow loo wax ci man rek xam naa ko di sant sëñ Abdoulaye Khadim Sarr di ko ñaanal sunu borom guddal fanam wéral cëram ak mboolem waa daayira Khadim Rasoul ak sunu jëwriñ seen Cheikh Say Xasayit waaw jërë ngeen jëf. kon incha allah ba beneen rek bu ko defee ëttu mag ñaangoog ñu ngi koy bàyyi ak ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.